salaamaaleykum kilifa gi. waaw maaleykum salaam. mbokk mi di daa ñëwoon ne daa bëggoon a dugg ci parti bi ñuy wax Pastef. mu jaar ci man nag ma ne ko tey de suñu kilifa mu ngi fi. du ma la mën a tuubal te moom mu nekk fi tey nag jox naa la léegi pour nga tuubal. loolu boo ko defoon tamit baax na. waaw moom fan la jógee. fan nga jógee nii. waa Kër Jeex Jàmm. waa Kër Jeex Jàmm. kon baaxul kon dafa nga sangu farata. dafa am nag lu muy bañ Pastef. nee na Pastef dafa am lu muy bañ. ay tuumaal ni góor ñi di fenang di dajale yooyu yëpp dañ ko fiy tere. nee na tuumaal góor ñi di fent dajale dañ ko fiy tere loolu. ci parti bi te boo ci nekkee na nga jub. na nga jub nee na. aw ci yoon wi. aw ci yoon bi. léegi nag da ngay bàyyi da nga yeggale la ko. léegi amul sàcc la ñu wax. amul fen l'homme qu'il faut à la place qu'il faut lu ñëpp moom faaw ñëpp jot si. ñu ne ko Ousmane Sonko ba 2024. léegi nag bu ko defee sart yi mën na da ngay dem sangu farata. nga jënd leen set ñëw ñu wat la. bu ko defee nga nekk patriote yomb. incha allah sëñ bi defal ñaan bisimilah ñu def. bisimilah Sonko yal na ko yàlla musal. Sonko yal na ko yàlla musal. ak làmmiñ yu bon yi. làmmiñ yu bon yi incha allah jërëjëf jërëjëf sëñ jërëjëf